Asalaamaaleykum soppeek xarit yi safoo seen chaîne bi di la KS TV la jeunesse autrement maa ngi leen di nuyu naa leen dal leen ak jàmm ci seen émission bi ñu naan Kaay Sañse comme ni ma leen ko waxee Kaay Sañse nag émission bi nga xamante ne lépp li nga xamante ne ci taar ci sañse yére dàll sac bien-être ci loolu lay dox ba tax na rek tey maa ngi ànd ak sama xarit sama naatangoo Sabally ñu dem ba Yëmbal Paradise Shop ñu indil leen ay yére été yu amul fenn comme ni ma ko defee gis ngeen ni ma mel tey ay manches longues ngeen tàmmoon di ma gis mais tàngaay bi dafa commencé ci été la ñu ne ba tax na rek ma daal di def sama t-shirt bu baax àndoon ak yéen ñu dem seetaani Sabally ci Paradise Shop. Chers téléspectateurs de la KS TV, la jeunesse autrement, particulièrement les internautes qui nous suivent à travers le monde. Comme nous le savons, la KS TV, c'est la jeunesse autrement. La KS TV, c'est la télé qui fait la fierté de ses téléspectateurs. Donc, aujourd'hui, nous sommes ici une facette, c'est une affaire. Donc, aujourd'hui, Bineta Coly. maa ngi lay nuyu. Sabally maa ngi lay fay. yaa ngi si jàmm bu baax a baax. waaye alhamdulilah. donc tey ñu ngi fi si Yëmbal ñu ñëw fii seet si benn bitik bu ñu naan Paradise Shop muy jaay lu rafet li nga xamante ne tey Yëmbal képp ku bëgg lu rafet rek fii si bitik bi ngay ñëw Paradise Shop la Yëmbal la nekk. Bineta j'espère que yaa ngi may séen bu baax a baax. waaye saa gis naa la bu baax. voilà tey nii laa def ñëw si bitik bi rek pour ñëw seet si bagage yu rafet yi nga xamante ni moom fii si bitik bi Binet da nga may topp si biir ñu dugg ma wala lu fi am. Yeah, let's go. Kaay Sañse. waaw macha allah Sabally Kaay Sañse damay topp sa ginnaaw xam nga ne yow sañse rek ngay def xanaa gisoo fi ma la feelu ma nit ñu daal di dem seetaani loo ñu indi ci table bi ñu daal di ñëwaat. Voilà donc comme ni ñu ko gisee ñu ngi nii si biir shop bi fi mooy Paradise Shop. lépp li nga xamante ni da nga bëgg rek si ay yére si ay dàll lépp boo ñëwee fii di nga ko fekk donc dañuy ñëw bégg sa waay siyaar ko donc mu présenté ñu tey li nga xamante ni moom lay teg si table bi fii si Kaay Sañse ñu ngi siyaar. waaw delloo siyaar bu wér. voilà donc ñu bëggoon xam tur bi ak voilà fan la position place bi nekk. waaw dëgg daal man Laurent laa tudd quoi mais d'habitude on m'appelle Mbacké quoi waaw fii nag mooy Paradise Shop quoi muy situé wu fii Yëmbal booru station bi en allant vers Marin. tout près ci garage Clando yi quoi. donc Paradise Shop comme ni ñu ko déggee moom moo nekk boutique bi donc fii day jaay lépp li nga xamante ni ay habillement la wala mu nekk ay chaussures muy góor wala mu nekk jigéen donc tey boo ñu doon présenté li nga xamante ni tey moom la gars yi ëpp lu jeunesse bi di jënd quoi donc yan genre habillement ngay wax. waaw actuellement comme été baa ngi dugg ci tàngoor bi nii vi changement de climat bi. gars yi actuellement body yi la ñëpp lu ñuy jënd ak genre débardeur ak genre truc ak short patch yi quoi comme genre yii nii d'habitude la ñuy jënd xale yu jigéen mu souvent ay body décolleté la ñuy jënd comme genre crop top yeeg affaire yooyu noonu surtout les t-shirts uniques tamit gars yi bëgg nañ ko trop couleur yeeg genre affaire yooyu noonu. donc si bitig yi yan genre client nga ëpp lu ngay recevoir ay góor la ñuy doon wala jigéen parce que parfois gars yi dañ naan góor yàlla dañoo bëgg lu yomb donc ñoom duñ jëndee si prêt-à-porter yi quoi ñoom dañuy dem Colobane côté affaire yi. waaw dëgg daan benn instant mais nag fii nag c'est tout à fait le contraire damay bañ a xale jigéen yi mere mais Yëmbal moom xam naa ne góor yee fi ba quoi góor yàlla moom ñoo koy. voilà yoon ñu yore yi nga xamante ni moom la gars yi ëpp lu ñuy jënd quoi pour ñu xool waaw xale yu góor nañ dem si góor yi tey moom góor yi damay bëgg ngeen xool yi nga xamante ni mooy yu baax si tàngoor gi quoi donc wan ñu ko. souvent gars yi dañuy jënd ay jean comme genre yi quoi. voilà jean yi. jeanu été la quoi genre dañ koy booy dañ koy bëgg souvent surtout xale yu góor yeeg kii affaire yooyu noonu. am nañ ay pàcc aussi yi nga xamante ni souvent gars yi dañ koy soxla bu baax a baax a baax. comme genre mooy pàcc yi nii quoi. pàcc yi waaw voilà genre yi. voilà donc yii moo nekk pàcc yi nga xamante ni moom mooy baax si été bi quoi. nii am na genre yi voilà comme yi gars yi dañ koy bëgg. mais yii mbaa du cher aussi parce que gars yi parfois tam dañ naan yéen ñi nga xamante ne yéen yor bitig yi da ngeen di seeral seen marchandise ba ñoom duñ ñëwee du ñëw di jënd si quoi. waaw des fois nag da koy jar parce que xam nga nit boo bëggee jaay lu mool donc faaw nga def ci xaalis boo dépassé xaalis jëndee ko souvent comme supposons nga jëndee benn affaire 4500 lu mu néew di nga ci séntu benn téeméer tu seras obligé nga jaay ko ay 5000 wala genre affaire yooyu noonu donc ñi nga xam nag dañoo tàmbali jënd ay tubéy 3000 bu ñëwee dañuy gis ni dafa cher te alors que demeewul noonu bagage bi moo ko jar quoi
donc kon daal boo su ma déggee sa wax ji mooy que ni fii lépp li nga xam da koy jaar rek dafa nekk lu original doo xamante ni boo ko solee dina durer quoi te ku la gis dina respecté aussi. effectivement loolu mooy priorité bi quoi parce que ñun tamit dañoo bëgg client yi souvent ñu leen di satisfaire bëgg ñu la jaay benn affaire boobu après mu amaat retour souvent nga dellu si waat ni lii dafa am erreur wala genre lii dafa xotteeku wala genre affaire dañ lay jaay li nga xamante ni c'est du qualité quoi. waaw donc Bineta j'espère que yaa ngi gis affaire yi nii ah mu ngi nii sorte yi nee na moom la ëpp xaayu góor lu ñu nekk di jënd ak yi nga xamante ni mooy débardeurs yi ak jiin yi nga xamante ni tey moom moo nekk si jiin yi nga xamante ni moo génn si état bi donc étant donné que dem nañ si góor ñi dañuy dem si jigéen ñi xool li nga xamante ni moom la ëpp lu ñuy jënd xale yi jigéen ñi parce que ñoom moom dañoo mun jënd de mais daam boo jigéen ñi nay de boo yoo xam dañuy dem Colobane rek dugg si fëgg jaay bi li laaj fukk ak juróom yi boo jigéen ñi moom des fois ñu bëgg ay jiin yu mool gis nga comme genre yi style yu raar la quoi. mais est-ce que baa yi gars yi dañ ko ëpp lu ñu ko jënd si tàngoor. waaw baa bi surtout baa bi dañ koy jënd quoi mais fan yi baa bi gars yi dañ ko xaw a daw souvent baa bu ndaw bi la ñuy jënd bu njëkk baabu kii bi mais tàngoor bi nii genre baabu cuissard comme yu noir yële. ko gisee Kaay Santhie Bineta j'espère que yaa ngi xoolaan bitig bi vraiment rafet na te jàpp naa ne képp ki ñëw fii nii si yëmbal si Paradise Shop di nga fi am li nga xamante ni moom nga bëgg donc tey képp ku bëgg a ñëw si yow wala mu am say contact nu muy def donc numéro bi tamit bu leen bëggee ñu jot si am na 77 143 45 53. voilà donc da ngay baamtuwaat numéro bi puis yéen ñi nga xamante ni yéen a bëgg a jot kii di Paradise Shop ñëw fii nii am si yu baax yi nga xamante ne da ngay baamtuwaat numéro bi après carte bi nga xamante ni tey képp ku bëgg a ñëw Paradise Shop fi nga am. noonu lay demee bi numéro bi mooy 77 143 45 53 ou bien nga jëlee ko si 77 831 09 63. fii si KS TV comme chaque jour ah amee chers téléspectateurs de la KS TV Kaay Santhie fii si KS TV lay xewee Bineta maa la ñëwaloon tey Paradise Shop andi la affaire yu cool yu nice j'espère que yaa ngi koy dund yaa ngi koy bëggee maa ngi dem ba beneen yoon. Sabali ñu ngi am mbégte ak contentement bu baax gis nañ foofu nga ñu demaloon ca yëmbal Paradise Shop yaakaar naa ne tur bi moom wuyu na borom macha allah ndaxte gis nañ fa ay sañse ay xeetu baax yu amul fenn. ngeen am seen émission Kaay Santhie lépp li nga xamante ne lu bees la nekk fashion nekk tendance dinaa leen ko indil incha allah rabbi te na ngeen ma xaar na tous les 15 jours xaar leen ma dinaa leen indil seen rubrique astuce et bien-être soin de soi lépp ci biir xaar leen ma tous les 15 jours dinaa leen indil seen rubrique astuce gommage kanam yaram xam nga lépp li nga xam ne bien-être la rek dina soxal nit. dinaa leen ko indil ci seen émission Kaay Santhie ak Binouche Fashion léppay fashion.